lancement wu vente carte yi fii après nga ñëwoon fi ak ànd ak yeneen superviseur ban tënk nga ñu mën a defal ci ndaje bi. waaw ñu am mbégte dañ fi ñëw ànd ak superviseurs yi nga xam ne ñoom la président Macky Sall désigné pour département de Mbacké muy man ma ànd ak Dior Thiam ànd ak président Baba Ndiaye DG SICAP Mamadou Kassé également ci la bokk ak ministre Mamadou Lamine Keita ñu ñooy 5 superviseurs yi ñu ñëw fii lancé carte yi wax jëloon ko si ndaje mi mission bi nga xam ne moom la ñu président yónni suñu génnee ci lii commissaire dana ñëw pour effectivement di jaay carte yi wax nañ waa département de Mbacké la mooy seen quota ci carte yi war nañ ci jaay 83 000 cartes commune bu ci nekk wax nañ ko li mu am c'est vrai que ndaje mi neex na xumb na parce que permettre na interlocuteurs yi ñu am yëpp kenn ku ci nekk ñi jël kaddu wax nañ li nga xam ne lii moom la ñu xalaat ci mbir mi dégg nañ ko doléance aussi wax nañ ko noté nañ ko bu neexee yàlla dinañ ko yeggale président te am nañ yaakaar ne saafara dina ci am. Merci. Merci beaucoup.